leen ko waxee woon léegi bi may yéeg ci suuf nee naa leen dama fi fekk femme d'affaires fekk fi liggéeykat nee naa leen Mame Coumba GP lañ koy wax Faramareen GP ndax nee naa man jigéen boo xam ne dangaa gëm sa bopp di liggéey man dama lay bëgg parce que man damaa gëm sa bopp damay liggéey tey nag damaa ñëw fii nii Nord Foire ci côté Brioche Dorée bi seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ku xamul woon ci moom dara tey jii di nga ko xam maa fas yéene jàkkaarloo man Mimi Chou man xale poobar ci kaani saf neex na ma koy daal di waxee rek Mame Coumba na nga def. maa ngi fi rek Mimi. mbaa yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. mais Mame Coumba di ma la fekkee neex na ma de damaa gis nga def sa yaay Fall nduróoleeg man da ngay safar tey ci kër gi wala da ngay waaj yoonu Touba. waaw damay dem Touba léegi nii. waaw damay dem ziare ji. da ngay dem ziare ji. waaw. ndeysaan kon ba dafa mel ni man la doon xaar suba ba léegi de. waaw dañuy dem ziare ji daal di yóbbu ji sunuy àddiya ci. waaw. Mame Coumba bëgg Fallou mi ngi nii ak bëgg sëñ Fallou sama mbokku taalibe la moom daa bëgg sëñ Fallou man ma bëgg doomu sëñ Fallou sëñ Abdou Karim Mbacke yàgg fi loolu te wér Mbacke balaay sax ñi ngi ñëw nag xaar ñu berneel yi bu dara des waaw Mame Coumba laataa ñuy dugg ci waxtaan bi ci sa wàllum liggéey Mame Coumba mooy kan. Mame Coumba dañuy noonu ab yaay Fall la rek. ab yaay Fall la ak taalibe sëñ Fallou la. waaw mi ngi noonu. yaay Fall la taalibe sëñ Fall la mais yow bi nga duggee ci GP beeg léegi nii yàgg na wala yàggul. waaw GP bi moo ci duggee léegi man na 3 ans et demi. mi ngi noonu waaw. man na 3 ans et demi mais avant GP bi am na leneen loo doon liggéey loo xam ni du GP. effectivement maa ngi doon def commerce. commerce nga doon def. mais léegi da nga arrêté commerce bi. waaw des fois ñu daal di ko ci laalaale tuuti rek. mënut a ñàkk daal mënut a ñàkk. mais yow dafa mel ni Mame Coumba mii dafa mel ni ci GP bi nga gën a yëngatu temps yi que business bi de. waaw maa ngi ci GP bi moom effectivement. yaa ngi ci GP bi. waaw. waaw Mame Coumba ni nga jongo maa avant ñuy xuus ba pare parce que Mame Coumba daal macha allah xale bi yàlla na ko yàlla la fal cat Mame Coumba am nga jëkkër. déedéet aw ma jëkkër de. amagoo. amoon naa mais dama divorcé. amoon nga mais da nga divorcé fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi kër dënk la daal foo dem fekk ko fa waaye maa ngi lay ñaanalaat borom kër gu baax góor ñi xanaa dañoo gumba. déedéet. Mame Coumba damaa xam ni nga mel macha allah nekk liggéeykat gëm sa bopp te góor ñi ñun lool rek la ñuy wër jigéen bu gëm boppam. dëgg la kay mais bon man maa bëgg a toog liggéey ba ci kanam rek. waaw standby ba ci kanam waaw. mais yàlla may na la ci njaboot. waaw am naa ñaari doom. macha allah doom yi ñu ngi fii wala ñu ngi fële. ñu ngi France ma bàyyi. ñu ngi jàng ñu ngi jàng waaw. dañuy ñaan yàlla pertoo ci waaw nan la sëñ Fallou ak la. sëñ Fallou ak Ndeye. barke yonent bi dégg lii nee na sëñ Fallou ak Ndeye xam naa Ndeye bi sax boo ko mënoon tuddee sëñ Fallou nga koy tuddee sëñ Fallou. waaw loolu moom am na. damaa xër ci moom lool. dégg lii waaw taalibe sëñ Fallou bi. waaw loolu moom am na. waa Ndeye léegi gis nañ ne GP bi temps yi Ndeye GP bari na léegi ku jug na GP. Ndeye loolu doy na waar. waaw loolu moom am na mais ku nekk ak sa wërsëg. waaye nañ ko teg rek ci yoon. comme nag ku nekk ak sa wërsëg rek. nañu xool rek nañ ko teg ci yoon rek. waaw loolu la mun a wax. mais des fois yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci GP gis nañ ne avion dafa metti da ngay gis ñu naan kuy liggéey GP sa yaram day tas ñii naan noo xawma lan GP da ngay gaaw màgget ndax yow loolu noonu yaa ngi ciy bàyyi xel en même temps yaa ngi toppatoo sa bopp pour bañ yenn coono yi di la dal. waaw liggéey yëpp ñoo metti waaye boo gëmee sa bopp rek xam li nga bëgg noo doo sonn moo tax ma takk ndigali rek daal di ne xaaral ma dem ñu liggéey rek. waaw ñu liggéey ndax bu mettee nga daw rek mooy loolu. bu mettee nga daw sax nag dag bis buy neex doo ko fekk su ma yëgoon rek moo la cay fekk te yàlla nañ ci yàlla musal su ma yëgoon waaye maam la ma lay laaj mooy GP des fois doo leen ci am difficulté ci wàllum bagage yeeg des fois client indi la loo xam ne waru la ko indil te doo vérifier yow ba di nga vérifier say bagage. waaw fii moom kër sëñ Fallou la waaw fii moom lu fi waay di indi rek day nekk jàmm incha allah. waaw dañuy vérifier bagage yëpp ñu xool ko bu baax a baax a baax parce que tamit àdduna bi dafa doy waar comme ni nga ko waxee waaye comme ñun am nañu ñaar gu waajur rek lépp dañ koo jël rek teg ko ci loxoy sëñ Fallou waaw. ndeysaan looloo jara ñaanu waajur kuy dund ci àddina te amoo ko boo yeboo xoolaat sa bopp ngay continuer di am te sa yaay ñaanu la sa baay ñaanu la war ngaa toogaat kat xoolaat sa bopp te nga xam ne loolu ngay yor muy continuer am na foo xam ne bis boo fa yeggee du baax mais Ndeye GP bi Paris rek nga yam wala da ngay def yeneen dëkk yeeg yooyu. waaw dañuy dem Belgique dañuy dem Paris dañuy nekk Lille mais man Lille laa dëkk. waaw man sama base Lille la waaw foofu laa màggee waaw ba léegi nii donc sama lépp Lille la.
waaw Kumbis nee na moom léppam lil la moo ko wax ndeysaan mais teewul tamit bu amoon tey bagage yu Belgique da koy def ak Italie. effectivement fépp. waaw Italie waaw même bu fekkee ni man mënuma dem foofu sama mbokku GP yi mën nañ ko yóbbu ñi nga xamante ni ñoo nekk Italie yooyu ñu yóbbu ko mais ñu ngi waajal loo xamante ni nii dëkk yëpp incha allah bu soobee yàlla dinañ fa yegg incha allah. mais sa xel mi ngi nekk tamit di def GP États-Unis yaa ngi koy xalaat wala. waaw moom laa lay expliquer nii ñun la ñu ngi waajal loo xamante ni nii donc c'est partout dans le monde actuellement incha allah waaye. Kumbis moo ko wax nee na c'est partout dans le monde nee na GP bi ñu ngi waajal pour dem États-Unis Kumbis a ngi nii mais Kumbis nag macha allah. gis naa bi ma ñëwee tey ci kër gi gis naa kër gi ñii di indi bagage fekk naa fi say mag ñu baax lool macha allah ba ma ñëwee yaatal nañ ma jox nañ ma lekk ba suur Médoune mi ma àndal sax la ma waroon a lekk moo ko lekk waaw Médoune lu tax mu bëgg lekk. waaw fii moom kër sëñ Fallou la comme nu ma la ko waxee muy fii muy France sama kër noonu la ñuy doxee ñun dañu tàmm partagé. donc moo tax ñun bu ñëwee ku fi ñëw ak ku fi nekk ak yëpp bu ñëwee da ngay lekk ba suur. waaw da ngay lekk waaw kër sëñ Fallou la. mais des fois ci problème mu prix bi des fois di nga gis ndeysaan ku bëgg a yóbbul bagage fekk 10 euros ngeen def mu yor benn 7 euros ba benn 6 di la ba bokk nga ci ñooñu dina nga yor. non man du ma liggéeyee loolu. waaw man du ma liggéeyee noonu parce que ku ne xam nañu liggéey bi ñuy def dafa metti bu ñu gis ak ñu yenu ay dàmba rek ñu foog ni waaw mooy loolu. nit ku nekk da nga koy jox gëddam ak cëram. waaw man li may liggéey dama koo teg ci yoon. ndax damay dem jël compagnie bu baax. ku ne xam na ni man SN Bruxelles lay voyager donc billet yooyu cher na cher goo xamante ni nii donc moo tax que ni man lépp lu may def rek dama ko def assurance ba nga xamante ni mooy loolu. waaw. dégg nga nee na lépp lu muy def da koo def assurance ba tax na comme ci yóbbul bagage sa xol dina sedd yow mi nga xam ne yaa toog di ko xaar sax sa xol day sedd ba yow mi koy jox fii tamit sa xol day sedd mais mosoo ci am benn jafe-jafe comme client bi yàqamti bagage am avion bi retard wala dara. waaw daloon nañu ci tabaski bi. waaw ci tabaski bi passé daloon nañu tuuti. mais comme yàlla dafa def comme man samay client ñoom ñëpp samay xarit lañ. samay am di jàmm lañ. donc ba ñoom ñëpp dañoo dawal compréhension. ba nga xamante ne mi ngi noonu mënu cee bañ a ñàkk ndax liggéey moo demee noonu. waaw bu dee ne problème lan la woon ci julli gi. waaw dañ doon waaj a tabaski si bi bagage yi bari ñu jël vol mi ngi dem nag ñu ngi doon départ Belgique man mi di fekk na ma fa vol bi moo amoon retard. moo amoon retard 5 heures de 50 minutes. ma nekk nag ci free shop bi di xool xam nga man damaa bëgg yu baax di wut ay parfum yu baax yooyu. waaw ci sama ginnaaw vol bi ñëw. ci sa ginnaaw vol bi ñëw. waaw ma ñëw ñu ne ma tëj nañ may xataraayu foofu di xeex ak ñoom. mais mujj ngaa yéeg ci vol bi. ma ñëw ñu ne ma tëj nañ man leen da ngeen may delloo sama billet. mais bon comme ñoom tamit dañoo nekk compagnie bu baax boo xamante ni nii ñoom dañ lay delloo li nga moom yëpp. macha allah le lendemain ñu tegu ci yoon bi daal di ñëw. incha allah ndeysaan bu dee daa tombeek nag sama genre gi nga xam dañoo bëgg àddina la ñuy wër ña nga naan Kumbis dafa war a ñëw suñu yére yi moom la ñuy sol. ndeysaan naa doyloon nga appel ak message. waaw mais xam nga ñun liggéey bi ñuy def nii ñu ngi koy def ci téléphone yi donc loolu moo tax donc problème bu ci am rek ñu ngi koy dugal ci statut bi. pour mën a wax client yi fu ñu toll ak fu ñu yegg ak fu ñu parce que su may départ. bu ma accès Dakar damay def bien arrivé ñëw leen ngeen jël si ko. donc bu may dem tamit bu ma àggee damay def même chose. moo tax bu problème amee rek man damay obligé daal def benn statut. lancé ko ñoom ñëpp ñu mën a comprendre que quoi que nii parce que dem yàlla rek moo ko yor. non chaque jour ma wax ko ak samay clients nee naa leen dem yàlla moo ko yor. dañuy ñaan yàlla rek ñuy dem ci jàmm yegg ci jàmm bagage yëpp yegg si ci jàmm. waaw loolu la ñuy ñaan tout le temps suñu borom donc nag mi ngi noonu. des fois aussi tam gis naa GP yoo xam ne tamit Kumbis ñoom dañuy jàppalante mi ngi mel ni yow tey nga am yenn kilo yi yàlla dogal ne nga am empêchement ba mënoo dem. léegi loolu ndax bu dee am na GP buy dem comme ni gars yi di dimbalantee seen biir yow ndax di nga jël bagage yooyu jox ko sa morom GP. waaw loolu moom dëgg la am na parce que am na ci sama benn mag buñ naan Sali Faye nit ku baax. moom yàlla moo ko baax ab taalibi sëñ Fallou la moom sama mag la donc des fois su fekkee ni samay bagage dafa bari mën naa ko jox mu yóbbul ndax nit ku baax la waaw. àddina nii la jàppalante la ay sénégalais rek lañ
ñoo bokk fa ñuy jëm ñoo bokk fi ñu jóge ñun ñoo war a jàppalante àddina dara jarul muy ñaaw dara jarul muy ñuy soxorante GP ngay def GP laay def am naa bagage amoo mais naa la sedd yow mi amul Sénégal jëm kanam mais Kumbis laataa ñuy xusaa dama bëgg na nga joxe numéro téléphone bi nag gars yi nga xam dañ lay dégg rek. waaw sama numéro téléphone mooy numéro WhatsApp bi donc mi ngi nekk 77 806 82 74. 77 806. 82 74. moom lay 806. 82 74. ñoo ko déggandoo dégg ngeen nee na loolu mooy numéro am gars yi dama bëgg ngeen noté GP fépp la nag mi ngi wàccam ba États-Unis yéen waa New York pare leen te xam ne Kumbis a ngi ñëw man mi sax buy ñëw États-Unis wax naa damay ànd ak moom ndax man lii laa fi nekkee maa ngi medun dar ko na dar man dara ak ndayaram. waaw gis naa fi client bu toog moom kooku. lu mel ni bagage. waaw bagage la doon indi si nii parce que dañuy dem bi cette fois-ci comme man damay waajal màggal gi. donc yëf yi dañ koo commencé yaatal. man ak sama sœur ñu koy wax la baronne. waaw mooy ñëw léegi di ma jàppale ci liggéey bi. léegi loolu laa bëgg sama client yi ñoom tamit ñu comprendre que bu ñu gisee maa ngi dugal ñaari annonce des fois duñu comprendre nu mu fa demee. waaw yëf yi dama koo yaatal. daal di ci dugal sama mag muy la baronne. su ko defee moom muy indi man su ñëwee fekk man ma am leneen lu ma war a def. voilà moom mu def ko. ndeysaan lépp mën naa nekk liggéey famille la. Europe looloo neex magasin boo dem par famille ngay gis ay cousin cousine nday ak baay doomu nijaay doomu papa doomu yaay rek a fa am. la baronne a ngi noonu yéen ñi nga xam ne doo leen comprendre des fois Kumbis bu dugalee la baronne tamit dafa ñëw jàpp ci liggéey bi mooy borom Facebook bi borom pare ngi nii toog jongo ma ba yàqu mbiru la baronne sax rek ma waroon tourner caméra bi tuuti sax. waaw dama leen ko waxee woon rek magam mi ngi nii toog la baronne nee naa la jongama ba yàqu borom Facebook baa ngi nii xale yi ki ngeen di gis mu leen di dimbali di leen conseil di leen teg ci yoon mooy la baronne moo ñëw toog sama wet mooy magu Kumbis ta borom GP bi moom tamit léegi mi ngi ci GP bi yéen ñi nga xam ne comprendre leen li waral li tax Kumbis di def ñaari numéro yi wala li waral li tax Kumbis di def kii mooy dem tey kii mooy dem semaine bi mi ngi nii toog la baronne na nga def. sant yàlla mu ñëw mooy ak toog jàpp sama njàmbur. dégg lii moytu sax fi mu ne nii nag moo lay jëmale kër de bàyyi nga lii. yàgg na. mais la baronne man daal la baronne man dama laa bëgg danga jongo ma daal nu mu demee noonu. fii la ëpp yaa ma gën a jongo ma. yaa ma gën a jongo ma macha allah. mais la baronne li ma lay njëkk a laaj yàgg nga France. def naa fa 12 ans. macha allah fukki at ak ñaar. def nga fa 12 ans. mais bu dul gars yi lay gis ci Facebook bi doon nga fa liggéey mais bu dul Facebook bi kase. Facebook dul liggéey daggul bu mu gàcce. kenn ku nekk xam ne France boo fa nekkee fajar ngay yeewu te sa xutu xata boo bëggee dimbal ndey ak baay ak boo dee bañ ngay dem ba ku fa nekk da ngay liggéey soit mu nekk hôtel wala nga nekk bureaucrate. Facebook bi ndimbal la rek loo xamante ne ni Mark Zuckerberg yàlla ñu ko wàcceel man nag sukkar bekk laa koy woowee gone googu nga xamante ni moo dàq suukar moo dàq lem Mark dafa ñëw fay télé yeeg rajo yi. waaw gars yi nag da ngeen ñuy comprendre yéen borom télé yeeg borom rajo yi te xamante ni loolu dañ ko yàgg bëgg te mënuñu ko woon am parce que bari na benn mami tax boo xamante ni mos na am lu ko naqari te mënul dem télé day ñëw ci laa borom ma ni ko laaj ci Facebook bi. wax ko ñëpp déggandoo ko. mais li ngay def ci Facebook bi noonu am na ñoo xam ñi ngi la ciy sonal de di jël sa numéro ndeysaan di soxla sa conseil di la woo personnel ñoo xam ne yéen ñaar kese la. waaw non man nag li ci ëpp sama numéro ñu bëri amuñu ko Facebook bi li ma am ci ami ëpp na lu tollook ay junniy nit mais sama numéro kenn amu ko parce que sama borom ko dafa naqare dafa fiir li ma nit ñi jote mooy messenger ku ma woo dinaa la wuyu te duñ dem porte kii laay wuyu parce que toujours dama koy wax sama laay taxawma di laay pour farantu taxawma di laay pour ñàkk fayda wala ku may ñaar dërëm don la j'ai fait la rajo pendant des années l'an 2000 ba tey du ay fo bi may dugg ci rajo xale bu ndaw la te booba rajo bareegul télé bareegul mi ngi noonu Facebook bi nag yàlla moo ma jàppale xëy na ma am ci voix gars yi topp ma di ma suivre ma leen di dimbale ci li ma xam. dégg nga nee na Facebook bi nekk loo xam ne liggéey la dañuy dimbali surtout ñun jigéen ñi nga xam ne sikk nañ ba mel dëmbu gaana xamuñu luñ bëgg sëyuñu bawuñu te duñu bàkkuñ sëy surtout ñun njëkk yi dañoo sob de waa laa baroon sa diggante ak sa rakk ju baax ji Kumbis GP bi muy def yow nga ñëw di ko ci dimbali loolu loo ma ciy wax. xam nga Kumbis dañoo bokk ndey ak baay. maa ko doon boot. di ko sang mage naa ko 7 ans wala 9 ans bu ma juumul suñu àndee day mel ni ñoo maase mais mën naa ko jur. comme dama ko gis mu nekk xale ba pare am jom man moo ma indi bitim réew. Kumba moo ma indi bitim réew en l'an 2008 sama caat yaay la bëggoon a indi li yàlla naan ku warul dem doo dem mais ki war a dem mooy dem
mu dugg ñu ne ko sa rakk bi amul passeport sama yaay ni ko am na passeport mu dugal invitation yi ma dem ñaani visa jaaruma ci gaal jaaruma ci visa 4 millions man damaa ñëw joxe sama quittance 40 000 ñu ne ma ñëw jël sa visa ngoon foofa daal di toj. ma jël sama visa ñetti fan laa ko teg mu jënd billet bi barke alxuraanu karim ma ne cëpp France dem fa mu wan la ma ak ñëpp kon su ma goree bu dee liggéey di ma ca woo du ma xaar sax mu woo ma mais damaa nekk ci beneen business mais moom dane ma kaay nga dugg ci liggéey bi ma daw dama koy jàppale bàyyi lépp dama koy jàppale yàlla dimbal na ma rek ma ko kat damay basket ay basket laay sol ay training xam nga France boo fa nekkee am jom góoma ni nga sol talon de da ngay lancé daal lii ba mu dëgër waaw takk biir bi attaché ceinture bi pour mën a dugg ci ñaay bi. ndeysaan bokk ndey ak baay juboo lii dafa jafe nag bariwul ci famille de déggoo ñu ne bokk ndey ak baay bokk la rek ku xëy ku ney fëggatu waaye lii dafa jafe dama leen di ñaanal seen ànd bi yàlla na sax yàlla na jëm kanam ba yàlla bu leen cat dugg parce que lii yombul daal. Kumba sama doom la. Kumbi sama doom la. du sama rakk sama doom la. maay seen taawu yaay bu jigéen kon man maay seen ndey. mais fi mu toll nii fooy waaj ni ma la fekkee nii fooy waaj. doo xam nga Macron Emmanuel Macron fa mu dëkk. waaw Macron Paris fa laa jëm nii bagage takk nañ ko takk jóge ci des. kon kilo yi bagage yi kilo yi yëpp par takk nañ lépp. yow kese yaay dem wala. sama dem bu soobee yàlla yonent bi ak jëmmi Sëriñ Bamba. kon Kumbis moom day resté xaar. Kumba day màggali. man France lay màggale. ok moom nee na moom France lay màggalee kon moom mooy dem. yóbbu bagage yi gars yi nga xam ni tamit seen sañ-sa yeeg yooyu kon yëpp a ngi fi. maa leen koy yóbbu waaw. yaa leen koy yóbbu. waaw laa bawoon kontaan naa ci yow. yal na la yàlla fay. mucc ak mucc la ci gaalu taraanga gi daw ci géej gi xéwal. yàlla na micro bi yàgg sa loxo. yàlla defal la teraanga yàgg sa technicien bi nga àndal. bu ragal dara. ci kaw ci kanam. ci doole yàlla laa baxoon sekk la woon laa baxoon ci bi ak GP Faramareen bi Kumbis. damaa jóge ci laa baroon daal di xuus ndànk ñëw ci mère Teresa Diamant Noir moom nee naa la dafa ñuulaay kaaba macha allah mu toog nii nag borom Thiès dëkk ñaari gaar mère Teresa ci loo nekk. maa ngi nii rek. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm bu baax. mais noo jonga maa wi nii def sa rouge fouchard da ngay dem nii Touba wala da ngay ànd ak laa baroon pour dem France wala. non man moom maa ngi Thiès. bagage yi nekk Thiès laa ramassoon indi ndax ay clientam yamuñu Dakar rek am na Saint-Louis am na Thiès am na Diourbel léegi ñoom buñ ko yabee ci oto rek damay dem garage jël ko après ma ñëw indil ko fii. loolu daw na yaram yamuñu Thiès moo tax liggéey rek at wóor jub lu ko waay jëndee lu ne jar na ko Kumbis yàlla na sa jàmm yàgg wóolite gi nit ñi am ci yow ba Thiès ak fu ne bagage fa jugee di ñëw fii ci yow mais mère Teresa sa digganteeg Kumbis maanaam lan la. waaw dañoo bokk ndey ak baay. mook laa baroon. Kumbis toppul sax ci man. Kumbis dafa fekke woon jamonoy metti naga barke yonent bi bu dee benn doom sax yàlla da koy jàppale ndax dafa nangul ay waajuram man tout le temps dama naan sama yaay mam ko ma nga gën a bëgg barke alxuraanul karim mën naa yor tey 2 millions ci loxoom bu sama yaay ne moo ci gën a gaaw waaw macha allah nag dañ koy ñaanal gudd fan ak wér du ma ni moo ci gën a ndaw du ma ni man maa ci gën a mag macha allah ñoom ñi nekk France bu ñuy laaj man la ñuy laaj bu ñu yónnee man la ñuy yónnee lekkuñu dara bàyyi seen waajur liggéeyam bi muy liggéey tubaar fakal macha allah saaga ñu maam benn biraa naali bii jaami xeesee ñu lépp nag moo leen moom barki Serigne Babacar moom mii waaw dafa noppal ndeyam ak baayam bu doon kaneen la danaan papa sama maatal sama njaboot mais fu ko sam papa ak sama yaay nee këpp barke alxuraanul karim bala moo am lu ko gënal bu ko yónneewul danaan bébé nday yónneel laa baroon moom mention spéciale ndax ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay kii ni ko man maay dem bu ko neexoon danaan ko doo dem ndax ku ne bëgg na nguurum avion waaw waaye dañu ko laa baroon yow yaay dem après ma dajale leen bagage yi fekk si ko te GP bi dafa metti barke yonent bi dafa metti dafa mel ni saxaar ndax nga nekk jigéen di yëkkati di teg ku ci lekk sa dërëm te mayu la ko danga koy gis de barke yonent bi billaahi maa nag ma koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér mook laa baroon mi nga xam te ne maa topp ci moom toppul ci man
bu ñu àndee dañ naan maay seen yaay. si barke Mouhamed yàlla daf ma jagleel cëru kilifa. te moom la ma yàlla joxit ma nangu moom dafa def benn acte boo xamante ni fi jël sëñ Fallou doomam amee 6 mois mu may ma ko ma yor ko aw ma jëkkër aw ma doom de lu ma def ci sëriñ Fallou neex na ko ma yor sëñ Fallou moo ko ne kumbis meew mi jeex na bala may daaneel 100 000 yegsi te kumbis mi dama koy ñaanal gudd fan mu toog ba Serigne Fall du takk jabar ci barke Seydina Mohamed. Faramaren GPM bi du hasard kii lu baree gi ci kanam. te digganteem ak Waly du tey xam nga dañ naan Fat Bintou ak Assane Ndiaye moom digganteem ak Waly du tey de barke Seydina Mohamed. Olof Ndiaye nag nee neen ku xamul lii Mor waykat bi di wax da ngeen a mën a wax te bari wax ku xamul da ngay laaj. waaye ku xamul da ngay laaj. du bëgg woy ak tur yàllaa koy def ci doomu aadama. barke Seydina Mohamed moom turam ca ba mu juddoogul la. Faakumba lañ ko duppe de kii doonay Madou ki sekk la. ak Aram Ñang kii ñi mu doon sax fekku leen fi. barke yonent bi kon nag ku xamul da ngay laaj. macha allah digganteem ak Waly nag altine ak talaata la bis xaju ci. bu jëlee GPM tuddee ko Faramaren Waly xam loolu carrément li ci kanam raw li bët de na ñu may fekk ci temps tuuti rek. barke Serigne Babacar. dinañ gis suñu mosut a gis. GP Faramaren am na kayitam yu leer. yu légal. du bëgg tur ak buzz wutul buzz moom rek buzz man mi wax ak moom rek buzz la. waaw barke yonent bi laa baroon rek buzz la. waaw. nit ki boo ko xamul danga ko naan kii ndeyam da koo ñaanal barke Serigne Babacar ndeyam da koo ñaanal baayam ñaanal ko ba ci laa baroon man dama naan bu ma amee 20 junni damay may sama papa fukk may sama yaay juróom man dama bëgg sama papa moom nag dafa bëgg sama yaay bëgg ko ñu koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal yàlla làq fa yàq yeegul ndax Olof Njaay nee na lu ni fànn kenn du ko jeex te garab ci kaw lay fekkantee bu yàlla nee waaw ku nit déet da ngay sonn moom day dem de kenn du ko téye barki Serigne Babacar si day dem kenn du ko téye sagam am naa dara ci Serigne Babacar sama rakk ji day dem kenn du ko fa xasal tubaar fa kàlla macha allah nag daa lekkul dara ba seen waa kër ba keroog ba Aram ñëwee fii laa baroon ñëwee fii laa ànd ak ndoog moom ñëw muy dox social waaw ñuy dox social man mi wax ak yow rek su ma xëyee suba di génn di dem marché barki Seydina Mohamed aw ma dara de mais samay mil yi ñu amul kumbis day def loo xamante ni yow sax da ngay tiit. am na benn waykat bu ne ko kumbis yow wàllu nga te bari nañu ko wax de sama yaay dafa ànd ak moom di dem toolu jaw booba nag metti na waaye tey alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad sama yaay ànd ak moom ba jànja traversé leen bëgg koo mat mu daw wuy yaay yuuxu moom période bi mu juddoo la dafa tombé woon ak lépp lamp yi fay mais macha allah bi mu màggee lamp yi tàkk na la baroon mii tamit dañ koy ñaanal yàlla gudd fan ndax mooy suñu mag mooy xalifa bi mooy yaay waaye kumbis yàlla baax na daal ndax yaa yaatal parce que ay mag fekk si la bitim réew man ma yaatal toog lu ñëw ma uuf yàlla nañu yàlla fal cet làq ñu fa yàq yeegul ko ñaanal gudd fan ak wér GP Faramaren bi oto yaa ngi ñëw moto yaa ngi ñëw ba ci sareet Faramaren sax day ñëw barke Serigne Babacar ndax nag ndayam da koo liggéey barke Alxuraanul Karim sama yaay ba mu toogee ba tey macha allah jugul nag di ñaanal njabootam gi yàlla na ci yàlla teg loxo ci barke Seydina Mohamed maa ngi leen di tàggu ba beneen yoon man mère Teresa nee naa leen lu ni fànn kenn du ko jeex. mais mère Teresa man dafa am lu may dégg ci yow man sànq bi nga commencé di jooy dama naroon a jooy barki Serigne Fallou parce que sama xol dafa tooy moo tax gisoo ni ma doon posé ñeneen sama dama ko bàyyi ak micro bi mu continuer parce que sama xol bee tooy parce que lii dafa neex nga bokk ak ay nit ñu lay seedeel lu rafet yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan jël leen exemple ci lii dafa neex mais nag avant tout dégg naa da nga mën way
c'est que dama ko xaw a bàyyi ndax baat bi ñaari fan yëpp dafa xaw a xuur. waaw baat bi temps yi daal moom dafa xaw a diis. mais wayalal Medoune Diouf wala Kumbis sax. non Medoune moom dafa ñàkki ñaan. Medoune Diouf mi àndam ak Kumbis du hasard. Olof Ndiaye nee na montre yu baax yëpp a bokk heure yu bon yaa nga ca horloge ba. Medoune man effectivement day am Dakar ma dugg wallaahi barki Seydina Muhammad dañ ma woo yaa ngi feeñ ci télé bi yaa ngi feeñ ci télé bi bu ko neexoon danaan non du ma ko jël daf may jël fu ma gis nemmeeku ma bu ma rombee ci Facebook bi lu mu xat-xat mu ma nuyu ma sama yaay ma ne ko fay na la yaay booy fay na la dafa ñàkki ñaan Kumbis yaa ma ko jaral ak fi nga ma feet daari ci man Ndumbe Seck mooy sa yaay GP Faramareen man dama lay way man sama waaji yaayu Sëriñ Fallu yaayu bébé ndey rakki ndey aram rakki Fat Bintu Mam Kumba dama lay way GP Faramareen Ndumbe Seck mooy sa yaay yaa ma ko jaral ak fi nga ma féete daa ci man Pape Seck mooy sa baay kon sama gaay maa ngi tàggatoo nee naa leen xola Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar plus aéroport Medoune maa ngi lay xaar Thiès nee naa takku naa ba mel ni Kenkiliba maa ngi ci sa ginnaaw de dar naa la kon à bientôt. non lii Medoune lii bu yemoon fii sax neex na non damaa kontaan. lii daw na yaram Kumbis gis nañu Mère Trésa ak la Baronne li ñu wax fii man sànq sax surtout Mère Trésa jooyloo na ma fi waaye mujj gi jooy na début bi waaye fin bi da koo neexal ndax dalaa way wu doy waar sa diggante ak ñoom macha allah maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla lafal cat complicité bi ci am yàlla na sax yow lan ngay wax ci ñoom ñaar. waaw ñoom nag ñooy samay mag ñooy samay yaay ñooy samay kilifa waaw parce que tey jii nii lii rek yombul ndax Aram su ma ko woowee xam nga mu ñëw bàyyi ay doomam bàyyi léppam ñëw di ma jàppale ci liggéey bi kon yërmande moo fa am moo tax tey jii mu bàyyi lépp ñëw di ma jàppale ci sama liggéey jéey moom mën naa ne moom mooy doomu mooy yaayu Fàllu sama doom bi muy wax léegi nii moom laa ko may donc loolu moo tax nag ñu nekk samay mag yoo xamante ne nii dañ may tiitaroo ñoom dañ may tiitaroo te loolu suñu borom xëy na moo koy def ñoom ñoo ma bëggal seen bopp yal na leen yàlla fay yàlla même fay na yal na leen yàlla fay ci barki Sëñ Fallou ma yaakaar. waaye laataa loolu duñ la fi tey lu yàgg ndax presque émission bi jeex na ba pare ndax client yaa ngi toog yaa ngi war a dem Touba yaa ngi war a dajale saal baa ngi ne ku ne ngi toog Kumbis gaawal damay dem kaay peesal yi mais kontaan nañu ci li nga wax ci say mag macha allah relation bi yàlla na jëm kanam gis nañu. Faramareen bi way la tarkaala du ma wax benn artiste damay ñëw direct ci Wally Seck sa digganteeg Wally lan la gis nañ Faramareen bi sax GP bi ci Wally la ko nit ñi njëkk a déggee. waaw Wally nag dafa nekk koo xamante ni awma ci moom sago waaw ndax dama yàgg ak moom lool sax du tey ndax man maa ko bëggal sama bopp waaw ma dégg ci lu nekk comme ni ma ko waxee woon mais teewul man maa bëgg Wally te yàlla rek tax ndax des fois nga dégg lu nekk mais nit moom boo ko bëggee da ngay gumba taxlu mu nekk nit ku am fulla nit ku ñeme liggéey nit ku bëgg nitam nit kuy dooleel nitam ndax li mu def nii daf ma dooleel di ma jàppale ndax su ko neexoon mënoon na ko cee bañ a fekk ndax ab simple yaay faal benn simple maam Kumba rek mais fu ma gis daf may sagal ci samay kanamu nit dem di ma dooleel ci sama liggéey kon kooku yàlla na ko yàlla lafal cat ndax Wally Seck yàlla dafa def que ni man bi may doog a ñëw sama premier Sénégal ci la ñu gën a ci laa doon xeex xuloo lu ne ma def ko. waaw léegi xeex boo xuloo ba loolu lu ko waral. mujj gi da doon wax naan ma même man ku ma du bàyyi Facebook bi ngay nekk di xeex ma ne ko non Wally man bëgguma kuy tuutal nit. waaw man dama bëgguma kuy tuutal parce que mi ngi door. nit ñi ngi koy tuutal te man bëgguma loolu. donc ma siisu. su ko defee nag moo tax nag man tamit ma daal di takk ndig daal di ko ci jàppale rek ma siisu ma nekkoon xulookat bi. yow moom ba léegi da ngaa nuru ko Kumbis wala bàyyi nga histoire bi léegi. non man nag xoolal man na bari ma histoire
bari woon si waat de. ku la yab daal ngay bañ. waaw fu lëggee bari non du ma tooñ. waaye ku la tooñ jot la dégg naa. non du ma tooñ nag. waaw mi ngi noonu daal. noonu la jigéen sax nii lay mel jigéen du tooñ waaye tamit day am ful la xam ne bëgg surtout boo nekkee liggéeykat nag lu ne di nga ko dégg dinañ la waxal lu ne waaye yaay gëm sa bopp rek xam li nga bëgg mais sa digganteeg agence bi nga xam ni moom moo lay jaay wàllum billet xam nga des fois agence yi ngeen am problème des fois mu retardé leen des fois nga ñëw ne ko daggal ma jour nanga mu dagg jour bi mosoo am problème ci affaire ci sa billet. déedéet macha allah yàlla dafa def Babacar moo may jaay billet. mi ngi nekk Liberté 6. ci watu en face Pentola bi. mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan. mën naa ne heure bu ma neex laa koy woo. heure bu ma neex laay woo mu jógee jabar ji nee na ma yow na xanaa yow yaay sëy ak Babacar. moo yey fiir bu dee heure bu ne. heure bu nekk daal laay woo ba 4 heures du matin damay woo Babacar ni ko Babacar mu naa ma ne ko daggal ma bii gaaw. mu ne ma ma ne ko waaw mu jug ndeysaan mu nekk nit ku baax. nit ku nangoo jàppale ñun GP yi. waaw moo tax dama koy ñaanal agence am boobu noonu yàlla def mu nekk ay agence ci barke Sëñ Fallou. waaw agence boobu nee na day ñaan yàlla mu nekk ay agence doon ci seen biir émission ñun daal nii lañ fi nekkee ngeen toog seen kër ñu fekk si leen waxtaan ak yéen ànd ceeg nag sama caméraman bu baax bi sama papa ju baax ji Medoune Diouf nee naa la Diouf ñoo ko bàyyi yande borom siin yow lu baax rek ngay am waa Kumbis avant nag may dugg ak gars yi di sori looy tëjee. waaw maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi nag di nuyu sama yaay ak sama papa parce que tey jii nii lépp ñoom la ndax ñoom tey jii nii ñoo ma dooleel. waaw sama yaay comme ni ko Bintu waxee sànq sama yaay sama xarit la sama papa it samay xarit lan donc comme ñoom chaque jour dañoo yor course bi di ñaan rek donc man tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm sama client yi ndax ñoom tamit wax dëgg yàlla nit ñu baax lañ ndax su bee chéré bu ma yokkee rek ñoom su ma ñëwee ñu wax ma la bii yokk nañ de mais teewul dañuy ñëw parce que wax dëgg yàlla gis nañ correct bi nekk ci liggéey bi gis nañ jub bi nekk ci liggéey bi gis nañ tamit ni may sonne ci liggéey bi donc ñooñu tamit maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal di leen wax ne rek àdduna mi ngi nii yàlla nañu yàlla may jàmm yàlla def ci réew mi jàmm ci barke Sëñ Fallou mi ñu yaakaar. waa gis ngeen li mu tëjee nee na yàlla nañu yàlla defal jàmm amin mi ngi nii Faramareen GP Kumbis GP fii la dëkk Nord Foire ci côté Brioche Dorée bi numéro am joxe na ko léegi bagage France Allemagne Belgique Espagne fépp fu waay bëgg a yóbbu say bagage bu ñëwee ba ci moom dala ko yóbbul macha allah GP bu mag la ñëpp ràññee nañ ko bi mu ci duggee mën naa ne yàgg na yàggul waaye bu ma yaboo ne 3 ans du tey 2 ans yi tamit du tey macha allah dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat xanaa di leen jox dig daje rek waaye laataa ma leen jox dig daje am na koo xam ne du ma tëj te du ma ko tudd mooy sama yaay ji Fay Biram Penda Waagaan dugg waagaan xanjus waagaan ku ma sànjaan may ngom nee naa la yow dama laa bëgg Fay Biram yàlla na yàlla guddal sal fan Medoune ñu daal di teg foofu suñu loxo rek ci beneen numéro incha allah gën a yaatal ay ca ñu dem